Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ñu ñëw tey sa dëju yaay bi nga xamante ne bii ku ne xam ne la sa wóoral la sa xarit la sa conseil la seen lépp la tey lan nga yan conseil nga nu mën a jox ci maire bi. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyuwaat ñëpp nag di leen wax nag sama yaay ju baax koo xam ne jigéen la joo xam ne moo mën góor nit ku mën a jaamu yàlla Aji Borso Mbaay ñi ko xam nañ ni géwël la pire loolu moom kenn du ko werante mais nag géwël bu gëm yàlla géwël bu fonk werdu salaatul fatiha waaye nag géwël bu nangoo liggéey waaye aussi tamit jigéen joo xam ne neewul benn yoon su ma doon góor Aji Borso Mbaay am na 78 turandoo 78 turandoo 63 kurus la bàyyi waaw am na ci kurus goo xam ne junniy per la foo ko mës a fekk bu dul mi ngi liggéey rek wala mi ngi def yëfi géwal rek mi ngi ci kurusam nit ku baax la nit ku jàmbaare la waaye nit koo xam ne fii mu dëkk muy ginnaaw raay ñëpp a ko xam ñëpp a mën a seede nangoo liggéeyam ak jàmbaaram. macha allah ñu gis ne géwél yi la plupart ñu si bëri du mën a ñëpp mais ñu si bëri daaw ñu am seen temps pour yar seen doom yi comme ni ñu yaree ndax yenn programme yi. tey ñu gis yéen mu teg leen ci temps ba fu ngeen mën a nekk mën faa nekk ñu bëggoon xam exactement naka la doon dundee programme ak ay njabootam. waaw damay dégg ci sama grand frère Pape Mayel Thiam mooy taawu maire bi muy wax ni moom éduqué doomam daf bañu ci sax maanaam futteeku ngeen xeex muy koo xam ne maanaam éducation doomam daf ko jaraloon lu ne waaye dimbali waate nag daf ko jaral dafa am benn pël bu yor fii boutique da doon toog ba ci yàgg mu woo kenn ci ñun li ñu kaay leen man nag wóolootuma gëmatuma ni lii lan la quoi parce que maire bi li may jox ci xaalis bëri na te daf may wax mu ko kenn yëg di ma ko dimbalee te comme yéen ay doomam il faut ma wax leen ni la moom man li may jox ci xaalis sax xawma nu mu toll maanaam pël bi pour te dire balaa waa kër gi añ sax moom day contrôler boolu pël bi ndax dem na maanaam turandoo fa maanaam race bu ne am na ci turandoo njaago pël soose tukulóor turandoo fu ne la ko am maanaam 78 turandoo la maire bi am. macha allah père ñu bëggoon xam yan moment nga doon dund ak maire bi di ko fàttaliku nga xamante ne bii boo ko fàttalikoo sa xol day tooy. waaw muy moment jeexatul burdu su burdu di jeex maire bi day rey nag jënd ganaar yu bari taal oto bi yóbbu Tiwaawan oto yi jël ay luwe ay oto nit ñu topp ko mu dem jeexatulu moom daawul gàmmu ji jeexatulu burdu lay dem bu demee toog ci jumaay Serigne Babacar di ko séddale chaque année ren la ko deful ren te li mu feebar moo tax biñ ko ne yaay ren nag ñun ñoo la ñaan rek nga jéggal ñu parce que yow feebar nga te ñun ñëpp duñ mën a dem gàmmu ji duñ mën a dem jeexal burdu ba xamal lan la wax dem leen gàmmu ji ba ñëw di ngeen gàmmu ji ci jàmm di ngeen delsi ci jàmm incha allah waaye nag na ngeen bàyyi xel ajuma na ngeen ko fonk na ngeen koy respecté ndekete bisu ajuma lay faatu loolu la yàlla dogal mu tombe bu ak faatu bisu ajuma waaw. tey ñu ñëw fekk say xarit say doomu ndey artistes yi ñëpp ñëw wuy si li nga xamante ne moo di 7e jour yaay bi 8e jour bi lan la def yow waaw li mu def ci man mooy xanaa di am mbégte ak bànneex ak di kontaan ci sama xarit yeeg nit ñi ma yàlla booleel muy loo xam ne nag maanaam di nga am naqar sax nit ñi bokk kook yow naqar bi diis loolu waaye day mujj oyof comme di nga am bànneexit nit ko bokk kook yow ba mu gën a rëy ci yow loolu rek la ma def xanaa di leen ñaanal yàlla nañ ko fayante ci bànneex man ak ñoom yàlla sañ na ko mën na ko yàlla na ko def ci barke ajuma ji. macha allah nga nekk géwél bu nga xamante ne bi da nga yàgg ak say géer lool. dem naa say géer seeti leen ñu ne Secka bu jàppee du bàyyi. waaw am na ci géwél yoo xamante ne père boo demee ba amatoo sax ñu bala. loolu ban conseil nga ci def. waaw xam nga nag nit ki la yàlla ki lay teral ci teraangaam maanaam di ñaq aw ñaqam te doo ko yëg
di la ci teral mënoo lu dul foo toll di ko wax aussi tamit nag ak sàmm kóllëre parce que damay dégg ci sama grand frère mu naan ma kóllëre ak kóllëre du benn kóllëre ak kóllëre déedéet kóllëre moo kooku da nga koy lëre waaye ki nga amal kóllëre lu ci lu mën a nekk ak lu situation bi critique da nga koy bokk ak moom ndax kóllëre la te kóllëre nag ginnaaw lay féete macha allah waaw sa doom bi nga xam ne moom moo di Cheikh Seck Cheikh Secka waaw Cheikh Seck nga xamante ne ndeysaan moo bëgg jël li nga xam ne moom moo di sa yoon nekk nag xale bu am jom nag perce fi nga xam ne moom moo di ci musique sénégalaise te lan nga ñu mën a wax sa doom waaw xanaa li ma leen di wax rek kéwal du tëb doom jëbut dëgg la te ma yaa ngi dégg ci sa benn morceau ma naan nit ku nekk sa tëbinu bàyyi muy rëq sa digg xanaa bëgg rek yéen ñi nga xam ne yéen ay moroomam yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal génération ngeen gunge ko nag te koy wan parce que ki la ne jiitu ci néegu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee maa ngi koy dénk sénégalais yëpp comme sénégalaises yëpp di leen wax ni seen doom la seen rakk la seen càmmiñ la waaye seen frère la waaw. ndax parfois du dérapé ci musique sénégalaise nga non Cheikh Secka moom xam ngeen ni ci dérapé la dëkk moom di matin au soir day dérapé waaw moom musul bañ a dérapé musuma fekke bis bu Cheikh Secka dérapé wu. macha allah waaw ku nekk ci musique da ngay ñaan yàlla nga am doom boo xam ne dafay jël relais. waaw lu mu def ci yow bi Cheikh Secka. waaw man li mu def ci man su ma sañoon comme li samay waajur bëggoon ci man loolu laa bëggoon ci moom. mooy mu jàng continuer jàngam ba mu jariñ ko waaye nag nit ku ne li yàlla dogal ci yow munoo koo daw munoo koo randal muy destin. xëy na lii mooy bëgg-bëggam ter lu ne daj naa ko ci nag pour mu bañ ko def mais jaam day bëgg yàlla di dogal te bu yàlla soxlaa jaam dafay ñàkk. père Ndeye Gueye coow li bëri na ci moom tas naam tasul te yow xam nga ko bu baax a baax te yenn saa yi nit nekk ci sëy ñu yan ko loo xamante ne bi attanu ko tey boo ko doon jox conseil ban conseil koy ndax kat yan bi fi mu toll nii métti na ci moom loolu. waaw Ndeye Gueye nag sama rakk la sama xarit la lii nga ma wax sax ci yow laa ko déggee bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk faaw ñuy daje te góowuma ni sax moom jote na ak jëkkëram dara xam nga Sénégal nag moom dañoo yàkkamti waxal ci nit loo xam ne xamuñu ci dara mën naa tukki sax ñu ni newul këram mën naa am ay yitteem yi muy dox ñu ni nekkatul këram man daal wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg déggal lu ma ko dara yëguma ci moom dara yëguma ci sëyam dara maa ngi ñaan sëy bu yàlla di barkeel yàlla na ci yàlla boole bu Ndeye Gueye ak bu Papa Boy Djiné yàlla bu seytaane xaj seen diggante loolu laa leen di ñaan li may tàggatoo mooy ñaan yàlla mu may ñu wér may ñu kàttan jàmbal suñu réew mi ba njiit yu bees yi nga xam ne moom lañ teg réew mi ci seen loxo yàlla oyofal yan bi ba liñ bëgg ci Sénégal yàlla yombalal leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi ñaanal képp ku ñëwoon ci dëj bi maa ngi ñaan la yàlla na la yàlla bindal yiw ci barke Serigne Babacar Sy sama wasila. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo